baaxaat. kooku kenn la ñëpp xam nañ ko. kooku kenn la te moom sax mënu ko def moom kese. tey jii boo jëlee candidat yëpp mel na Ousmane Sonko lañ ci xam koo xamante ni discours am na cohérence ak sincérité. mais bu ko weesoo man tout le reste nii du ci ñàkk ay ñaar ñett yoo xamante ni peut-être jege nañ ko quoi. mais man moom laa ci gis koo xamante ni parcours am ba mu juddoo fi mu jàngee fi mu liggéeyee ba fi muy laajee réew mi am na cohérence moom moo ci wane preuve. d'accord lenn rek lañ ko mënagul juger mooy bu ñu ko joxee réew mi nu muy doxalee mais bu ñu xoolee ci passé am na cohérence. donc pour moi c'est très logique pour ñu mën a am espoir ci moom. c'est logique. waaw c'est logique. d'accord am espoir ci moom. dinañ ñëw sax ci moom. mais dañoo gis benn genre phénomène boo xam ne ni je pense que c'est une première fois ñu gis ko ci histoire politique u réew mi. bon xamuñu nag derrière suñu ginnaaw di nga xam ne moom moo fi amoon ndax fekkeewuñu. yow yaa ngi ci kaso bi. waaw. ñii jóg na dañ lay parrainel. Au-delà de ça itam gis nañu li nga xam ne moom moo xew ci stade yi. li xew Mbour ci kankuran bi. dina ñëw ci Anta Babacar Ngom. la ñu ko def et tout ça. maanaam cofeel gi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci Ousmane Sonko bëgg gi te am na ñoo xam ne mësuñu ko gis. lan moo ko waral. Ousmane Sonko du nekkatul politicien. Ousmane Sonko nekkatul individu physique boo xamante ni da nga koy gis ni ne kii mooy Sonko. Sonko état d'esprit la léegi. état d'esprit. waaw Sonko état d'esprit la léegi Sonko il est jóge na ci temporel Sonko est devenu spirituel. philosophie. mën nañ ko créer sax livre la vision de Sonko. la vision de Sonko. oui mën nañ ko bind. daf la jox Nelson Mandela ak Socrate. oui Nelson Mandela Socrate Gandhi. Iqbal je ne sais pas xam nga Iqbal. non mais je connais Mohamed Gandhi je connais Nelson Mandela pareil itam pour Socrate. Mohamed Iqbal moom ak Gandhi ñoom ñoo xeex pour la libération de l'Inde. ah très bien loolu la ñu jàngaloon coom jàngoo allez. comprendre nga. parce que nu mu tuddati Gandhi moom Afrique du Sud la jàngee. mais Iqbal moom Angleterre la jàngee. léegi kii nekk Inde indien kii nekk musulman. léegi Inde xam nga bu njëkk ba Pakistan ci Inde la bokkoon. ak Bangladesh ak yooyu yëpp. mais ba ñu xeexee pour la libération de l'Inde mais comme musulmans yi seen doctrine mooy l'unicité de Dieu. indiens yi seen doctrine mooy pluralisme. bon ci wàllu doctrine ñu am différence léegi su boobaa ci la ñu waxtaan ba déggoo pour créer Pakistan. pour musulmans yi am seen état. parce que musulmans yi ñoom li ñu bëggoon mooy am état boo xamante ni seen doctrine ça sera islamique. te Iqbal moom ci wàllu boppam moom moo doon leader. moom mooy le père fondateur du Pakistan. te moom il était un philosophe. Il était un philosophe, un fils d'un soufi et un soufi. C'est quoi soufi? Le soufisme mooy les mystiques musulmans. mooy l'école spirituelle mystique de l'islam. D'accord. Donc parce que colonisateurs yi ba ñu ñëwee anglais yi ba ñu ñëwee Angleterre indi la colonisation la culture occidentale dañ fa fekk la culture islamique et la culture indienne. ñoom ba ñu ñëwee dominer leen dañoo fexe ba créer école boo xamante ni maanaam dañ ne ñii dañu ñëw jaay ñu doole dominer ñu. mais indaale nañu quelque chose boo xamante ni humanité soxla na ko. doomu aadama soxla na ko. donc du ñu refuser ñoom li ñuy indil yëpp mais dañ ciy jël li gën boole ko ak li gën fii fusionner ko pour mën a créer benn culture boo xamante ni dina mën a compétir dans le domaine universel. loolu moo indi résultat tey jii Inde ñëw génn nekk un futur pouvoir économique mondial. D'accord nga fi mu toll nii l'économie mondiale est en train de se transférer jóge Amérique dem Asie. ma ngay dem de ma ngay dem Asie. te dama xamul ne kañ lay yëg ci réew mi. nañ jur doom yu bari rek. nañ jur doom yu bari.
avec ça ñuy wax planning affaire planning. planning familial su ma juumul. planning familial bi kooku système de gis nga fi mu toll nii bu ñu delloo ci sunu maam yi nekkoon. xam nga maam yi bu njëkk ba même dans la culture arabe famille bu la gën a nombre numérique moo lay ëpp pouvoir main d'œuvre. te boobu l'économie était basée sur l'agriculture ak l'élevage ak pêche donc famille bu la gën a nombre rek moo lay ëpp li muy récolter. d'accord maa ngi doon wax sànq ci cofeel gi. ak bëgg gi nga xam ne les jeunes je ne dis pas sax les jeunes mais partie population bi bëgg nañ ko Ousmane Sonko. te ñii mësuñu ko gis. ñeneen ñi dañu koy séen ci télévision bi ñii dañuy déglu ay discours am bay jooy. ci ay magu jëmm. c'est-à-dire cofeel googu nga xam ne am nañu ko. je pense que bon ñun bokk ci li ñu fekkee. ñu ngi koy door a gis. lan moo waral loolu. discours véridique bi la. discours bi moo véridique te discours bi bu fekkee ni dafa véridique dëgg alalu yàlla la. su boobaa discours bi bu véridique rek Ousmane Sonko waxatul yàllaay wax ci moom. parce que xam nga zikru la mooy kalimatul xaq. wallaay baatu yàlla. mais en quelque sorte du laa ilaha illallah bi rek mooy zikru la. yonent bi dafa ne ñoo leen mag lan moo gën ci lu yàlla lan nit ki mën a jëf li gën. ñi ne julli mu ne am na lu ko gën. ñi ne woor mu ne am na lu ko gën. ñi ne dem màkk mu ne am na lu ko gën. ñi ne natt asaka mu ne am na lu ko gën ñu ne ko yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gindi ñu. mu ne bëgg lu baax di ko xalaat di ko wax te di ko jëfe moo gën julli gën woor gën natt asaka gën dem màkk. bëgg lu baax di ko xalaat di ko wax di ko jëfe léegi nag ci boobaa bu fekkee ni nit ki mi ngi bëgg lu baax di ko xalaat di ko wax di ko jëfe su boobaa mi ngi ci zikr en permanent. parce que yàlla mooy xalimatul xaq la vérité c'est Dieu. su boobaa yaa ngi tudd yàlla boo ko tuddee yaa ngi tudd yàlla boo ko tuddul. parce que tu es véridique. te loolu mooy objectifu l'islam nit ku dëggu. léegi nag su boobaa discours boobu bu jàllee képp koo xamante ni naafeq nekkul ci yow. da ngay bëgg discours boobu daf lay dundal sa xol. mais naafeq nag du mës a bëgg dëgg discours boobu. te discours boobu day am maxaama même comme balu fital bu ko naafeq déggee day mel ni yàpp lañ ko dóor. d'accord. parce que koo xamante ni sàcc mooy liggéeyam du bëgg ñu taal lamp yi. te discours boobu lumière la day taal ay lamp. fay déranger ñenn ñi. day déranger ñenn ñi. d'accord. léegi Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. alors Pastef dafa teg 5 candidats loolu la ñu gisagum pour l'instant. mi Guy Marius Sagna. Bassirou mi nga xam ne mi ngi ci kaso bi ba léegi. El Malick. y a aussi Abbas Fall. ak le maire de Thiès. Birame Souleye. maanaam boo ko doon jàngat tey ci Pastef lu mu bëgg a def réellement ci réew bi. ba tax mu teg 5 candidats yooyu noonu. lan la exactement. mais Ousmane Sonko waxoon na leen ko. nee na leen ki mbir mi projet la. man duma ci dara. ku nekk mën na koo porter. ku ne mën na koo porter. foofu rek renoncement ak humilité bi mu doon ak dégagement bi mu def. wane ni moom jëmmam amul solo li am solo mooy projet bi àgg fa mu jëm. mais loolu rek dara la loolu rek ça veut tout dire. daa la jox benn exemple keroog ba le prophète sallallahu alayhi wa sallam gaañoo ñii daanu leer ñii perdre connaissance ñii Omar taxaw yor jaaseem ne ku ko wax ne yonent bi jóge na fi ma rey la. mais Aboubacar moo ñëw da ko poñe ne ko hey mu ne ko naam mu ne ko ku doon jaamu yàllaa ngi fi ku doon jaamu yonent bi dee na. bon mi ngi koy woon ne ñun topp ñu woon yonent bi projet islamique bi lañ doon topp. léegi nag ñoom bu ñu yaakaaree ne mbir mi Sonko la. jëmm Sonko bañ koy détruire nii nañ ko détruire ñu xam mbir mi projet la esprit la. xam nga yàlla ba muy wax ci alxuraan waxul ne damay protéger musulman yi dama ne may protéger l'islam. d'accord l'islam maa koy sàmmal sama bopp. te Ousmane Sonko ci jaamu yàlla la nekk. l'islam lay véhiculer parce que bëgg sa bopp fonk sa bopp yëg sa bopp gëm sa bopp loolu mooy première charte l'islam. léegi la moo tax 5. daf leen bëgg woon ni rek budul man di keneen ci kuréel bi.
ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax